ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo na ak yéen. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yi ni seetaan ci Senevision.com ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di amaat mbégte mu yaa àndaat ak Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïb ñëw di fàttali lenn ci dundu ku tedd gi sunu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul. xam ngeen ne nag première partie bi ñu ngi doon waxtaanee Serigne Touba ak alquranul karim. ñaareelu jataay bi tey nag ñu ciy waxtaanee sëriñ bi ak pàkk bu tedd boobu nga xam ne moo di Boqatul Mubarak ci kàddu gi seen bokk Arouna Cissé ki ñu fetteel ci wàllum caméra bi di Mame Thierno Diop sëriñ bi ñi nga am mbégte yaa ngir àndaat ak yow ci ñaareelu xaaju waxtaan wi ñu fas yéenee waxtaanee pàkk bu tedd boobu di njaareem ak ku tedd ki fa nekkoon di sunu yaakaar Cheikhul Khadim ñu ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal tey siyaar mbooloo mi koo xam ne rek yaa ngi teewee jataay bi ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balaax ñëpp. waaw sëriñ bi nag moom bu doon lu ñuy mën a xam ku ñuy mën a xam mbiram da ngay def ay xaaj. li jiitu sëriñ bi cosaanam ak i bokkam ak i way juróom ak fi mu dëkk ak fi mu feeñe ba ca des mooy ñoom lu doonoon seen aada ak lu doonoon seen métier bi ci topp mooy bi mu feeñee ba noppi bi mu doon dund muy environnement bi ban la ba xëy woote yëfi boppam li mu fi fekkoon lu mu ci dolli ndax daa sos yëfi boppam déedéet dafa nekk mu jëddit loolu nag moo lay indil kon boo koy xaaj da nga naan Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawal Daaru Salaam Touba Mbàkke Bari géej gi Daarul Mannaan Gànnaar Jolof Njaaréem loolu mooy état bi nga xam ne bu ci ne mas na ci xëy di waxtaan ba ngoon du jeex waaye mu mel ne da ngaa taamu nag ñu seet fi mu mujjee muy Njaaréem du mu nekkee Jolof wéetaayoo metti mu jekk lool ni mi mar a yaree njaboot gi ci xiifal leen ak maral leen ak tumurankeel leen ndax ci loolu la leen di yéege léeg-léeg ñetti tibi cere leen ni jox ñetti góof ndox 24 heures leen sol lam leen di sol di leen wax lam leen di wax ñu dugg ci ñoom te duñ gis leneen keneen ku leen yàqal lañ ne loolu mujj tubaab yi xam ne ni muy def taalibe yi buñ ci sakkut pexe ay sëñ Tuubaa yu bari am ndax comme noppi ci yow rek da lay bar nga dem sëñ Tuubaa ci misaal ci seen kilifay labbe yi ñoo leen ne nañ gaaw jëlee ko ci àll bi ndax li àll bi ko gënal taax yi ndax li mu bëgg a def ci àll bi la ko mën a def ci lañ ne nag nañ ko indi Njaaréem xam Njaaréem buñ ko indee taax yi biti gi naar yeeg yi yàq ci taax yi bare na mbooloo buñ jaxasoog ñoom duñ talati liñ doon wut wala du yomb ñu di ko def ci ñoom loolu moo tax raamoo masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanoo sirra ma fi sayri ma raam ñaan di ko Njaaréem mu wax ne Njaaréem am na fukki at ak juróom yoo xam ne fukki fan ak juróom ya ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si woon ba mu demee la xam ne fukki at ak juróom la fa yam ndax bés bu ne at lay doon muy dëkk barab boo xam ne biñ ko wàccee fii
kër googu yi nga xam ne fi lañ ko dalal. am na fa juróom benn weer. commandant bi ne fi ak soxnaam. di def autorisation nga xam ne balaa kenn gis sëñ bi. daal di defal autorisation. jox la waxtu wi nga koy gis. temps ba nga fay amit dala koy may. loo fa ëndeeg loo fa wax ak yëpp it dañ koy xam. mu mujj nag secrétaire am amatul beneen liggéey bu dul signé autorisation amatul leneen lu muy liggéey. rang gi genn lay doon. mënatu koo dégg boo leen njàngum xasida mi. mayoon nañ ko nangami nit nekk ak moom. waaye yemu ca mbedd maag foo nekk rek ña ngi yuuxu di jàngi xasida coow li bari bu nodd jotee ñu nodd. jabar ji ne ko dafa may fatanxal mënuma ses mënuma nopp na. gaawal génne ko fii fu mu gën a gaawee mu jóg fi. xam nga ñoom seen i soxna ñoom ci ñoom doole. ci la ko ne nag may naa la. nga bañ a génn dëkk bi waaye nga seet fa la soob nga dëkk fa. ba noppi nekk résidence citoyenne. ñu gën a xool di la contrôler. waaye nag may nañu wuti seen bopp. ci la sëñ bi jëndee kër googu yi pàkk boobu. ñu ko moomoon dañ ko faa bawoon nanguñu ko jëfandikoo ndax ragaloon ko. mbay dee la ko fa bay dee da ngay daal dee ko fa dëkk da ngay daal dee. léegi boobu dafa amoon borom rek borom mu ñëwutul. ci la ko sëñ bi jënd ci njëggu dog. daal di bind nag ci suuf ci aw këyit. al buqaatul mubaaraka. sa wërale ko aw rëdd. bañ ko laajee tur. boo demee ba nag ci archive ak këyiti tubaab bi loolu moo ca ne. këyit kër googu nag. bi mu koy sanc. sëñ Aliou Touré la ko defar loo. na ko na nga ko wërale. sàkketi weñ. sàkketi weñ mooy seng. sëñ Aliou Touré itam. son na ca lool sax. wuti xeer yi ñëw. wuti seng yi ñëw. Seex Ibra dugg si ci. ne ko Aliou. bàyyil ma jàppale la ci lii la sëñ Tuubaa sant. dafa diis kër gi dafa rëy. mu ne ko mën naa ko mu ne ko déedéet bàyyil ma jàppale la ci rek. mu ne ko déedéet lépp yemb na. bëgg ko nax rek. waaye mu mujj Seex Ibra ne ko. waaw kon may ma barkeeloo ci diggante xeer bu nekk morom ma tëdd fi nga natt sama bopp ak samay tànk mu doon ci. yaa foofu la ci duggee daa mujj tëdd ñu natt ñu fab ci bopp bi gas fab ci tànk yi gas. mu doon diggante xeer ak morom ma nga xam ne kër ga. xeer ak morom bu ne Seex Ibra la ba mu daj. la ilaha illallah. noonu la dugg ci kër bi mu ko sañcee it. néeg yi bare fane. yaakaar naa dina ëpp téeméeri néeg. ak i baraag boo ko boolee. dana ko kër gi 3 téeméeri mètre fukk ak ñett la guddee yaatoo. dañ ko wàññi. waaye yaatoo na lool. kilifa yu bari daane leen fa defarloo ay néeg. néegi ràng amoon na fa. ak néegi ñax yi. Sëñ Balla Fall daana ko defarloo ay néeg. suñu saak Seex Ibra it ko ci defar na fay nekk. waa jetti yi def na ci ay néegi ràng yu mat juróom-ñett. muy néegi ràng yu cosaan yi nga xam ne. day mel ni sëñ bi rek nga koy gisee sax. muy kër gu yéeme goo xam ne. mujjoon na. sëñ bi dafa boo nee ci kër gi day mel ne bu guddi nga ne ndax diggante néeg bu nekk morom ma. aw seng fi dox. buy dox nii seng koy tiim. mënoon na ci biti di gis sëñ bi boo neewoon ci lu kawe yi doo ko gis. diggante baraag bu nekk morom ma diggante néeg bu nekk morom ma daa am lu fi dox. nga xam ne da lëndëm këris tàng jéem. xam ne bu ne nit njaay moom du ko mën a dékku. kenn day jaaxal nit ñi sax. lu dul kees ya muy génn di gis nit ñi. mbaar lay def. bu ko defee defar na fi ay teen yu bari. teen yoo xam ne koor ko tax a jóg ak yoo xam ne gàmm ko tax a jóg. def na jàkk ci biir joo xam ne. julli na ci fukki at ak juróom yoo xam ne moo koy jiital boppam. jàkka jooju lu baax lu ne am na fa lu baax lu ne xew na fa. lu baax ku ne ñëw na fa. maami naar bi. naar bii doon nodd. ci jàkka jooju la ko fekk bis. di door a ñëw ci saxaar gi. xamagut sëriñ bi. sëriñ bi di julli mu ànd ci julli gi. mu jékki-jékki ne ci xel mi man sëriñ bii may jiite xamaguma boo xam sart imaam daje na ci moom de. ma jékki-jékki rek di ànd ci. man damaa war moo noppee sax fay. ndax xamaguma ko kawri bu ñu si gisu ko sëñ bi de. sëñ bi daa seulement rek ubbi fenêtre bi. fenêtre bi doxoon diggam ak nit ñi. daal di koy joxoñ baaram bi. bàyyi ñëpp joxoñ ko mu xam ne moom lay wax. mu ne ko axbarani jadduka sallallahu alayhi wa sallam. ana man salla fi xalfi fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy ñi ko xamut samaam nee na ma. axbarani jadduka samaam nee na ma. ku julli sama gannaaw. mel nga ne ku julli ci gannaawam moom sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar.
ndaal mi bu génnee la ne man li ma ci gën a neex mooy sama sërif giñ ma daa ko nattale léegi leer na kon nag ci la fi toogee nag ba ni sëñ bi ñëwee Touba mu bokk ña ko doon waajal moom Mahamadan Tàndax yu moom muy barab boo xam ne ni ko sëñ Abdul Ahad daa waxee ku fa newoon ku ne da ngay mujj defee ne Jibril boo génnee tase ak moom ndax miin goo koy miin ci di ko dégg sëñ bi di ko wax malewoon laxalaay da ngay defee ne boo génnee tase ak ñoom nga xam ne xarxul aada doonatu fa xarxul aada la fa maanaam kii maan gu ñuy yéem doonatu lu waa kër sëñ bi yéem ndax dañ koo dëkkee bis boo xëyee ba ngoon ci loolu ngay dund ba da ngay defee ne fu ne looloo fa ne leneen amut waxtu wi naa la demal gàttaloo ji diw am na kuy ñëw dama tase moom woo ko te kooku xamagut sëñ bi gisugu ku di ko toog mu wax li sam xel faj sa aajo nga dem ku faj ko tawat mu faj la fi saasa borom wilaaya goo xam ne wilaaya ga dafa yàqu si di ñaan makru seytaan wala xuróoru seytaan yooyu yëpp boo diggee mu daal di koy dindiwaat defaraatal la ko salaat la ba nga fees nga dem ki ko jaaxal daal mooy ko xam ne ko yàlla def neexu ko waaye kon nangoo ñëw yem ci say loxo ci ay loxom noo mën a mel mu raxas la ba nga set duy la ba nga fees nga dem waaye doo dem ak loxoy neen njaareem nag day foo xam ne moom bi fi suñ begsee daa mel ne jantum njolloor ñëpp gisandoo ñëpp ci yem ñëpp ko nangul ñëpp ndax daa àgg ci moom réew mépp ànd màbbandoo wut si ko ñu nekk ci biir yoon week ñu nekkul ci biir yoon week waxtu wu ne ay dalukaay la li wër kër gi yëpp ay dalukaay la ba fees te ku sa aajo narta faju doo fa ñëw nga xam ne ay kees la woon ay bunt la woon bunt bu ne am na ko yor ñu di ko tuddee barab bu ci ne it danañ fa teg bu génnee keesuk suuf bu génnee rek li mu njëkk a wax mooy ñaari masamba yi ko fi ne si masamba kenn wala si masamba ku fi njëkk ne rek ñu woo ko mu egsi bu ko defee mu tombam yooyu waxam yooyu yi nga xam ne alxuraan ak hadiis lay fam naj ko rek nal ko ba mu doon wala mu sotti ko nit ñi bu ko defee ñaar ñooñu nag buñ fi nekkee arab la koy wax ndax moo gën a yomb ñoom nag ñoo fay toogaat mu ne tëll buntu bi dem wàcc leen fi bu ko defee nag ñoo fay toogaat ñoom di ko firiwaat bu ko defee sëñ Bañi Njaay sëñ Demba Kebe ak ñooñu ñëpp nag ñoo koy tasaarewaat nit ñi dimbali ko génn ci biti waxaat ko dafi géew ku ne ñu leeral la ko ñu gën di tasaaroo bu ko defee amoon na nag ay secrétaire ñu ko daa bindal buy wax am na ñuy bind sëñ Bachir moo ci jiitu sëñ Maxtaar Bintaloo sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana sëñ Mawlaay Bousso sëriñ Silla ci Ndula ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ko daa bindal waaye ñii nag ñooy firi wax yi xam nga rek doy na sëkk ci barab boo xam ne wóor na la ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fukki fan ak juróom te mosu ko génn waaye doy na ci barab boo xam ne it wan na fa nit yonent bi muy gis waaw wan na ko sëñ Masamba Kanni guddi gàmm mu gis ko kon kër la goo xam ne fi la sëñ bi lañ naan mate sëkk na nga xam ne weer wu ñaan badru yeddi weer fukki fan ak ñeent bi muy mel nga xam ne dara desatu ci dafa mat sëkk foofu la sëñ mate nga xam ne mujjëm gépp dane mujj njëriñ gi at yu mujj yëpp dane bisam bu ne moo ko leelu xatar ñoo yem ci tuyaaba li ñu fay nit ci leelu xatar boo ko jaamoo yàlla bañ nangu bisam bu ne loolu lañ ko yéegal noonu la mel la ilaha illallah kon nag fépp baax jaar yëpp mat waaye njëriñ a dàq lépp nag fi la yaxale nattu bi màggal gii fi la ko amale salaam dikk na ko sa borom nee na lim la waxoon lépp lim la ko waxoon defee nga ko ne moom lim la waxoon dana ko def natt yim la daa teg ci bis bi jeexal na ko tey bisu xéewal la ak bisu fay jeex na nga xam ne kon nattom yi foofa la jeexe xéewal yëpp fa la ñëwee fa la wàcce ab liggéey it ànd ak malaw laala ak salaahu salaam ñu ànd ñëw Tuubaa muy loo xam ne maa ngi koy nettali keroog bi nga fa mujjee ci guddi ajuma gi njaareem li tax mu ëpp doole barab yëpp mooy li fa sëñ bi mujj nga xam ne garab googu yi ngay gis mu di xay moo ko jëmbatal boppam suuxat ko ba mu màgg ba mu toog ci kër gi garab googu la toog yorub altine gannaaw ba mu woo xutbaam boobu mu doon def woote boobu mu doon def xutba bu gudd ca gaaw takkusaan ba timis bi gannaaw gee bi mu duggee génnaatu ne sëñ Madi Lamin fu waxtu jotee rek ñëwul nodd ma dégg bu noddee mu daal ne ko li xaawoon ma la xaam mu julli génnatul ci biti ci gaawu dimanche ba ci altine ci yor altine ci yor nag la dugg ci néeg bi fekk am na taw su woyof suy taw mu ne ñokke dox ci taw bi dugg ci biir néeg bi kon day mel ne une heure moins boo dee seet du ko sori une heure moins tuuti
mooy zawal waxtu ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon moom it ci bisu altine ci allahu akbar ñu bokk lépp ndeysaan yàlla aar ko wormaal ko ñoŋal ko ñu waajal ko andi ko Touba ci talaata ci guddi di guddi àllarba nga xam ne Mahmadan Tàndaxi yi mii may wax nga xam ne mooy maaminaar bi moom lañ wooyee ci kër sëñ Maxtaar Bint mu di ko waajal sëñ bi ànd ko nijaay sëñ Basiiru sëñ Cheikh fat sëñ Cheikh Diop sëñ Cheikh Xari Jang ak sëñ Mad Lamin mi leen doon jàppale yàlla def na sëriñ bi barabam yëpp dafa mel ne da ciy waajal lépp fu ma sane fu ne lu mu soxla ma nga fa ba tax na foofee mu ko defee néeg boobu mu doon wax naan buntu penku moo kaaba gee jàkkaarloo néeg boobu dañuy wax ne Cheikh Ibra ko defar ñenn ñi ne sëñ Isaa waaye daa wér na ne kenn la ci ñoom ñaar bu dee Cheikh Ibra am na nettali yu ko wéral dégg naa ci sëñ Champs bu mu ne bi néeg bi door a noppi am na ñu ñëw muy ne dem leen seeti néegu Ibra Fall boobu ñu yéem ko lool dikk mu ne am na leneen lu ngeen ci xamul de ñu ne ko mënul sama borom nee na ma xalaawatul jannati foofu laa ko njëkk a mose foofu laa ko njëkk a mose moo tax foofu la ne ñoo ket ci yooyu robal te dugg ci biir am na laltu romb jaan gu mag buñ ko lalaloon akub sijaada wala tëdd sallallahu alayhi wasallam fekk ko fa ànd ak ñam daa àndal yóbbu ko ci ay lii mu wuy ji borom ñoo di ko Touba ña ko fekkee ñëpp di ñaar fukk ak juróom-ñett arafi Touba ña fekkee waajtaay waaj liggéey ba lépp noonu lañ toll ñu jógal ko ci Touba ci këram gi mu gënoon a bëgg bu jógee Njaaréem ñëw Touba boobu lañ ko noppee gis ci bët moom mu dina gis ni mu ko bëggee te dina dimbali dina xettali ba tey ji macha allah xam naa bëggoon nañ ñëw ci ndaayaak ci ay yeñ daan roota yooyu ndax ñun lu mel ni nit ñi nañ fa daan nekkee loolu la fa tamit jinne daan nekkee nga xam ne it daan nañ leen toppatoo waaw sëñ bi nag xam nga si maam waraa xam nga waraa moom du nit rek li yàlla bind rek am nasam mi ngi ci loxob sëñ bi moo tax ñëpp ko daa seet si nii nit ñi amee ay bëkk néeg ni la jinne amee woon ay bëkk néeg boo demee sëñ Malle Kanji Balla Badiane ñoo doon bëkk néeg yi jinne yi bu jinne yi ñëwee war a siyaare sëñ bi dañuy wax nañ jëm ci kees sàngam toog fa nit ma ñoom neex ñoo jaxasool buñu jaxasool nit ñi bu noppee ci nit ñi dem ci ñoom toog jinne yi da ëppi problème dañu indi seen i doom ñi leen ñaanal wut seen i biteel ñi leen ci tiflil ku nekk wax la nga soxla sëñ bi defal leen lañ bëgg def demaat feneen noonu lañ ko amoon ndaa yee ngay gis nag xaw ma góoma ne jinne la leneen la xëy na ndax ndaa yi moom Touba gi lañ ko daa duyee ñetti téeméer ndaa la ak fukk ak ñett sëñ Saïd Bakke moo jiite woon ña ko daa root keesu boppam la woon goo xam ne moom rek fa ne ndaa yi buñ ko mosaa duy ay fan lay am yu néew jeex takk te ni mindeef dafa dugg am na bi sax ñu noppi am ku ca laal ñu doon root am ndaa loo xam ne dañ ko laal wax ci nii rek sàlliwaat sëñ bi dox ba yegg si fa daal xanaa ndaal yi da ngeen kenn ci yéen da koo laal mu ne ko waaw mu ne ko déedéet ñii seexlu nañ seen des bu ko defati ñu koy jëriñoo seexlu nañ seen des ci wata na njëriñ moom ku fa ne day booy ci say nopp ay malaayika ak ay jinne ak ay ñu dund nit loolu da nga koy tàmm ba daanaka dul def sa borom doon sa borom na njëriñ leneen nga doon dund beneen aalam la bokkut ak bii lii nu xam sëñ bi ci boppam rek moo gën a raglu sëñ bi rek mooy loo xam ne sagos jàkkaarloog sëñ bi fii ne mag bari na mag mu naan la sëñ bi nii la mel day wax donc waaye du ko xool maanaam mag ñi nga gën a gëm gën leen a wóolu ci yoon wi gën leen a bëgg buñ sukkee ci kanam sëñ bi maanaam seen bët bi fii lañ koy teg ci suuf waaye duñ xool jëm sëñ bi siggi ba mën koo xool rek duñ ko def ci allahu akbar dafa raglu ndax jege gi mu jege borom te fees dell ak yërmande waaye jëmm ji kenn mënu ko dékku kenn mënu tubaab bi sax ñu muñ ko woon tubaab bi sax ñu muñ ko moo tax yàlla koo may macha allah loo xam ne mosu koo may kenn te du ko mayaat kenn jërëjëf Mbacke kon nag yàlla na yàlla tas barke jërëjëf Mbacke jërëjëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di la dellu di santaat sëriñ bi di la ñaanal nga yàgg fi lool ñu yàgg la fee fekk ni ma koy faral di waxee rek ma ne sëriñ bi moom ñeenti jikko yoo xam ne ràññee naa ko ci moom bokk na ci bëgg sëñ Touba yëg nit te du yéeg nit te day yéegal nit ñeent yooyu moom macha allah ñeenti jikko la yoo xam ne ràññee naa ko lool ci Serigne Abdou Samad mi di ñaan borom mu gën ko yàgg lool te dolli ko wér
di gërëm mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne it fekke woon nañu waxtaan wi kon lii rek lañ leen jëlale woon fii ci Madiyana 6 ci pàkk bu tedd bii di kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou ci pàkk bu tedd boobu nga xam ne moo di Boqatul Mubarak ci Njaareem ak ku baax ku tedd ki nga xam ne moo fa nekkoon di sunu yaakaar Cheikhul Khadim di ñaan sunu borom yàlla dolli nu ko fayal te taas nu ci barkeem ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mu nekkoon seen bokkaaroon na Cissé maam Thierno ci wàllum caméra bi senevision.com ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la. Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag